Hello, assalamualaikum guys. Welcome back to Fast English in Wolof, Anglais bu gaaw ci Wolof. So, today's guys, suñu lesson bés bi tey dañuy waxtaane ay common phrases yu jëm ci lan asking for directions. Asking for direction. Maanaam dañ leen indil ay kàddu, ay baat, ay phrase yoo xam ne mën nga koo jëfandikoo su fekkee ne da ngaa réer. Su fekkee da ngaa nekk ci ab dëkk boo xam ne xamoo place yi fu mu nekk leçon bi ca leçon la right kon su fekkee yaa ngi soog a ñëw ci chaîne nga xam ne chaîne bi sa chaîne la boo xam dañ fiy jàngale anglais di ko jaarale ci làkku olof yu leer nañ kon nag ñu ngi lay dalal di la wax nga abonné bés cloche de notification su ko defee bépp vidéo anglais bu ñu dugal nga mën see teel a jot te aussi guys balaa leçon bi di tàmbalee ñu ngi leen ñaan kenn ku ci nekk ci yéen ngeen like vidéo bi bu baax a baax soo ko defee ngeen ñuy gën a mën a jàppale ci liggéey bi. F.E.W. Fast English in Wolof. Asking for direction. ay kon loolu moo nekk leçon bi maanaam ay phrase la yoo xam ne da nga koy mën a jëfandikoo su fekkee ne da ngaa nekk ci ab dëkk su fekkee ne da nga bëgg ñu tegtal la ab bërëb ñëw nga ci dëkk xamoo bërëb yi miinoo ko xamoo place yi leçon bi sa leçon la kon yow mii di moodu bi yow yaa koy gën a soxla yow mi nga xam ne yaa nekk United States yow mi nga xam ne yaa nekk États-Unis yow mi nga xam ne yaa nekk United Kingdom Angleterre ak yeneen dëkk yooyu yëpp bépp dëkk boo dem ndax anglais moom dëkk boo dem ci àdduna bi dañ koy làkk alright aca ñu dem bi ci njëkk mooy excuse me can you show me the way to the market. Excuse me can you show me the way to the market. Excuse me nga baal ma can you show me ndax mën nga maa wan the way yoon bi nga xam ne to the market moo jëm sa marché ba da ngaa ñëw xamoo marché bi fu mu féetee phrase bi jël ko nga yóbbaale ko neel excuse me can you show me the way to the market wan ma yoon bi jëm marché ba alright beneen bi si tege guys excuse me how do I get to the post office. Excuse me how do I get to the post office. Excuse me nga baal ma jéggal ma how do I get to the post office naka laay def ba dem ca commissariat ba su fekkee da nga laajte commissariat ba phrase bi dina la arranger nan laay def ba dem ca commissariat ba how to get to the post office alright excuse me yéen ngi bàyyi xel excuse me bi ndax wax naa fi ñaari phrase yoo xam ne excuse me la excuse me nag baat la boo xam ne dafa ami teggin boo xam ne da koy jëfandikoo lu bari su fekkee da ngay wax ak ay étranger nit ñoo xam ne xamoo leen lu si bëri de anglais daf ñuy wax ñuy utiliser baatu excuse me ok beneen bi si tege mooy pardon me I'm lost how do I get to downtown. Pardon me baal ma nga jéggal ma I'm lost man de dama réer how do I get to downtown nan laay def ba dem sa centre ville ba nan laay def ba dem ca biir dëkk ba kon fii indi naa la beneen boo xam ne moom excuse me mooyam mooy pardon me ak excuse me ñooyam mooy nga baal ma nga jéggal ma kon nee na I'm lost dama réer how do I get to downtown naka laay dem ba dem sa centre ville ba sa biir dëkk ba downtown mooy sa biir dëkk ba ok please tell me how to get to your apartment. Please tell me how to get to your apartment. Please nga baal ma tell me how to get to your apartment wax ma nan laay def ba dem sa appartement ba su ma bëggoon dem sa appartement ba nu may def wax ma nan laay def ba dem sa appartement ba fi nga dëkk alright please tell me how to get to your apartment. Sorry to bother you. Is there a hospital nearby? Sorry to bother you. Is there a hospital nearby? Sorry to bother you mooy maa ngi jégalu ci dérangement bi gis nga bii moom moo gën a neex moo ëpp teggin right
moom ak excuse me daanaka sori mais bii nii moo gën a neex sorry to bother you jéggalu ci dérangement bi. Is there a hospital nearby ndax am na hôpital bu jege fii nga ñëw si dëkk xamoo hôpital fu mu féetee right mën nga ne is there a hospital nearby nga ñëw si dëkk xamoo marché bi fu mu féetee neel sorry to bother you is there a market nearby ndax amul ab marché bu jege fii kon gis nga di moom di nga si mën a nattee ay phrase yu bëri right beneen bi si tege guys my apologies what's the shortest way to the supermarket my apologies maa ngi jégalu my apologies mooy maa ngi jégalu gis nga maa lay indil yeneen yoo xam ne moo gën a neex excuse me my apologies mën nga ko jëfandikoo my apologies mooy maa ngi jégalu de what's the shortest way to the supermarket ban yoon bu gën a gaaw ban yoon bu gën a gàtt moo jëm sa supermarché ba yoon bu gën a gàtt lay laaj su fekkee da ngaa ñëw nga bëgg yoon bu gën a gaaw yoon bu gën a gàtt phrase bi yaay boroom neel my apologies what's the shortest way to the supermarket wan ma wala boog ban yoon moo gën a gàtt bu jëm sa supermarché ba would you mind telling me the shortest way to the train station would you mind bi tamit bu ami teggin na would you mind aka am teggin kii la boo xam ne phrase boo xam ne anglais dañ ko jëfandikoo lu bari would you mind telling okay would you mind telling me ndax mën nga maa wax the shortest way yoon bi gën a gàtt to the train station bu jëm sa gaar ba mooy fi métro bi di taxaw la ñuy wax train station would you mind telling me the shortest way to the train station ndax mën nga ma wax yoon bi gën a gàtt bi jëm sa gaar ba excuse me ñëwaat na is there a mosque around here nga nekk ab sénégalais dem ca dëkk ba xam États-Unis wala wherever rek nga bëgg julli nga nekk ci biir dëkk bi xamoo ndax fii am na jàkka am déet jëlal phrase bi nga laajte neel excuse me jëlal kenn rek kuy dox noonu nga laaj ko nekk excuse me ka baal ma is there a mosque around here ndax am na juma bu jege fii ndax am na juma wala jàkka bu jege fii is there a mosque around here ndax am na jàkka bu jege fii nii the next one guys could you help me please ndax I'm looking for the bank could you help me please I'm looking for the bank could you help me please ndax mën nga maa dimbale I'm looking for the bank man de banque bi laay wër nga ñëw ci ville bi xamatoo banque ba fa mu féetee jëlal phrase bi nga dab kenn rek laaj ko ne ko could you help me please mu ne la nga ne ko I'm looking for the bank man de banque bi laay wër mu ne la defal ne le could you please help me I'm looking for the bank ba tey excuse me are we on the right way to the bus stop ngay dox jëm sa arrêt bus ba wóoru la ndax yoon bi moo jëm sa arrêt bus ba jëlal phrase bi neel excuse me maa ngi jégalu are we on the right way are we on the right way ndax ñoo ngi ci yoon bu baax ba bu jëm fan to the bus stop bu jëm sa arrêt bus ba to the bus stop bu jëm sa arrêt bus ba excuse me are we on the right way to the bus stop okay bi nga xam ne mooy sama mujj guys mooy bii nii I think I'm lost ma ne damaa jàpp ne damaa réer could you please guide me to the bank ndax mën nga ma guider ma jëm sa banque ba could you please guide me to the bank ndax mën nga ma gindi right mën nga ma gindi ma jëm sa banque ba I think I'm lost ma ne damaa yaakaar ne damaa réer could you please guide me ndax mën nga maa guider ndax mën nga maa tegtal to the bank ma jëm sa yoon bu jëm sa banque ba
kon yooyu moo nekkoon phrase yi mu nekkoon ay phrase yu am solo yoo xam ne di ngeen ko soxla bu baax su fekkee da ngeen dem dëkk boo xam ne xamoo leen fa dara phrase yi nii di nga ko soxla bu baax pour ngay mën a laaj yoon bi mën a tegtal kon guys loolu moo nekkoon suñu leçon bés bi di leen fàttali leen dee leen like vidéo yi bu baax a baax a baax di abonné su fekkee abonné go si chaîne bi nga abonné te tamit guys dee leen commentaire soo ko mënee partager aussi tamit dina si baax a baax kon guys see you soon on F.E.W. Peace. F.E.W. Fast English in Wolof.